asalaamaaleykum wa rahmatullahi sëñ Moustapha ñoo ngi lay delloo siyaar di la sant di la gërëm ci teewaay bu rafet bi nga xamante ni bokk nañ ko teew fii di liggéeyal yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaw teewaay gi de tey ji moom lu ñu yàgg a bëgg la xanaa day lu mu doon nag na bis saa bu jotee rek yomb ndax dafa daan bis bi dafa daan am bis bu mu daan dajeel te ñooña yàlla mu jiitu woon ci man wax dëgg bu ma fa mosaan a jóge bis bi ma fay jóge du ma mën a agsi fii loolu moom rek moo waralan sama ñàkk di teew ci bis bi waaye bis bi moom lu ma yàgg bëgg la ndax dama yaakaar ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ab murit du ko mas a def ba di ko réccu loolu moo ma jokka teew fii waaye nag di leen sant yéen ñi nga xamante ni itam noo bokk nekk fii ci dëkk bi yàlla dogal yàlla boole nu mën a ànd ba ñëw fii di liggéeyal Sëriñ Tuubaa te li ngeen di dooni gone mënan ngeen a gis seen bopp ci man te gisu leen ko wax dëgg yàlla sagal ngeen ma suturaal ngeen ma yal na leen sunu borom sagal suturaal leen ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal liggéey bi nag kenn ko àndal muy Sëriñ Mamour Jaxate nu di ko dollee ñaanal tey sàkku ci moom sunu borom lépp loo xamante ni bi liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa rek yàlla na ko ful te fay ko moom njabootam gi ndax lii kat moom war na bépp jullit bu mu mën a doon lii war na la xanaa man gi ak ñàkk gee man moo fi nekk waaye lii moom taxawaay bu rafet la boo xamante ni bii ku ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom lu mu gis la te li muy liggéey nii nu bu daje fi di ko liggéey jëme bu ko fenn furul ci dongay Sëriñ Saaliwu yi nga xamante ni moom la ko yàlla boolee lan mu di wasilaam ba wan ko ginnaaw dem bàyyi ko fi dem nga mu dem bàyyi ko fi su del si woon moom du suppi na mu tooge woon loolu moom biir nañu ndax nit ku dëggu la ku nangoo liggéey la ku am yaakaar la ci Sëriñ Tuubaa yaakaaram jooji mu am ci Sëriñ Tuubaa nag yàlla na ko yàlla nangu boole ko ak Sëriñ Cheikh Saaliwu mi nga xamante ni moo fi nekkal Sëriñ Saaliwu tey di jàmbaare lislaam yoo xamante ni bi liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a ko ñor kenn dégg ko ci benn yëngu-yëngu bu dul liggéey nu ko doolee sant sunu borom ndax kat jamono ji rëm na rëb goo xam ne gii am na ñoo xamante ni bi dërëm yóbbu na leen foo xamante ni wax dëgg yàlla ku leen fa fekk di nga rus waaye moom day fi mu toog ku ko fi fekk di nga xam ni fi mu toog war na fee toog te fees na place bi mu toog yàlla na ko sunu borom jàppale nu nun ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw di ko fi fekk seet yàlla nañ ko fi yàgg a fekk yàlla na sut way juróom wa aw fan te la mu ko yéene liggéeyal mu mat lu mu yéene liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa mu mat kon kàddu yi mën nañ ne xaw nañ koo mën a wàcce di sant jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ndax wax dëgg yàlla ay jigéen lañu waaye ay jàmbaar lañu ndax naaju tàngi wii ku fi ñëw di jàpp di liggéey ci suba ba léegi yokkatoo néewoo dama mar néewoo dama xiif te wax dëgg yàlla ay jigéen lañu te mënoon nañ koo wax ñu mën fopp ci liggéey bi kon suñu leen santee war nañ leen a sant suñu leen santul war nañ leen a sant ndax ni ñu taxawoo kat yeres na ay jigéen te taxawoo wuñ la ko li ñu jàpp nii war na ko fii tey moom la ñuy dund ak ñoom ca fa nu nekk di mbaak kon yàlla na yàgg waaw maanaam nag wax ji moom dama xawuta mën a wax waaye nag li ma yéene wax daal yàlla na ko sunu borom mottulil ci daraje yonentu bi doole Sëñ Bamba jërë ngeen jëf baal leen wax baal leen ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatulah